برب غفور غاد ما هني الذنبا وأني نفى إبليس في البحر ما ينبا ولي جاد fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar la sëñ bi bàyyeekoo Mbàkke Baari ginnaaw bi ko gouverneur général mi nekkoon Saint-Louis yónnee ay bataaxal convocation yu takku bi sëriñ bi àggee jeewal la teseeg soldaar yu gouverneur yabaloon ngir ñu fekki ko Mbàkke Baari ولي جاد بالحسنى وعن منسدي ذبا ولي سان la war a dem booba xamoon na ko la def xasida googu mu tënki xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ngir sangi boppam waaye boo fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangi ko ba mu àggal ba nga xam ne dara mënalatu ko dara mu ne ko imshi laa tax sa darar demal bul ragal jenn lor mu def xasida googu jóge ca bi mu dajeeg ñoom Mbàkke Bawol fekk bisu gaaw ni ngeen ko xamee fukki fan ak juróom-ñett di tey bis bii mu dajeeg kuréel bi nasaraan bi yebal jeewal teelu loola jóge Mbàkke Baari ndax ci ngoon la ñu agsi jeewal ci loolu la sëñ bi mujj fanaan jeewal war a xëy ëllëg si di dibéer ànd ak soldaar yi jaaraale kokki أناجيه بالقرآن شكرا له به على يسه